yëkkati naa gëm sa bopp day boo moytul du bokk ci les élections législatives le quotidien moo ma ko xamal tribune yéen a kaay daal di may xamal ne dàq bi ñu dàq listam boobee di gëm sa bopp Bougane de yekk na ci keteme conseil constitutionnel jàpp na ni nag 7 sages yi li ñu nekkee ab mascarade la lii ab théâtre la toppet ci bii teg ci bee benn ko rajax moo am ci conseil constitutionnel may ñii chance ñu jàll ña ca des nag ñu kale leen ngir wàllu politique Macky nag ña mu war a àndal ña nga xam ne dëgg-dëgg xam na ni ñii ñeme na leen ragal yi mu war a àndal ci élection yi day Macky Sall xam na leen Bougane Gueye danay wax ci yéene kaay bi de nee na nag dafa daal di wàññi doole opposition bi jël ñenn ñoo xam ne xam nañ ne mën nañ andil doole andil ko jafe-jafe Macky Sall daal di leen di feggee ne yéene kaay bi des médias bi xamal ma ay kàddu Bougane muy wax ne Macky Sall moo gën a xam ñan lay àndal ci élection yi waajoon na ko te xam na ko te loolee la fas yéene amal Bougane ne terewul nag lañ ci gi nu jàppal Macky Sall day kenn mënta wax ba duñ ko yàbbil jaamaarloo ak régime Macky Sall bii day moom laa nar mag waa gëm sa bopp bayub sarax bi la nguur gi bëgg a def Bougane Gueye Dany te duñu ko nangu le quotidien naan maan loo ci mënti déggit ñoom conseil constitutionnel day daal dinañuy nangu nag ay dossier Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar aar Sénégal ne lii bu dul baara yéegoo lu mu l'enquête quotidien daal di may xamal ne sage yi kay jël nañu ab décision bu sage moom conseil ba daal di wax la ñu bëgg Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar daal di kale nag gëm sa bopp daal di kale ànd nawle daal di kale ànd jëf daal di kale nasru daal di kale jàmmi gox yi Alioune Tine bu Afrikajom Center dogalu conseil constitutionnel boobu day ñu ngi koy rafetlu ndax lii mën na andiwaat jàmm ci réew mi te nag def nañu dëgg Bougane Gueye Dany ci turbine yéen a kaay ne defuñu dëgg day lii ñu nekkee du dëgg ak kàcc la Bougane ne conseil constitutionnel dogal yii mu daal di jël sunu kaw soriyantoon ak dëgg ay kàcc la ndax nag mënta jël ay liste daal di leen di kale ci base ñu ngeen fi andi duñu ay électeurs ñu wan leen carrément ne leen ay électeurs la ndax nag bu ñuy seet taayu nit ki la ñuy seet ak numéro te numéro yi nekk ci pièces yi moom moo nekk ci parrainage bi mënuñu ñoo wax nag nañu ñii bokkuñu ci liste électorale bi te ñu andil leen ay carte d'identité yoo xam ne ànd naag ay numéro d'électeur kon bu ñu taxawee nit ñu andi duñu ay électeur ñu ngi ñuy tooñ te it la ñu wax dara du ci dëgg loo ci mën ci dégg Sud Quotidien mag may xamal ne ñoom 7 sages yi day daal dina ñuy sauver Benno daal di sauver Yewwi Askan Wi ngir nag ñu mën a bokk ci élection législative yi moom Yewwi Askan Wi ci boppam xamal nañ ko ne mën ngaa andi ay coppite ci liste bi nga xam ne nee ñu àndul ak parité daar bi ci la Déthié Fall dem soppi tur yi andiwaat beneen jigéen ak beneen góor Benno Bokk Yaakaar ne moom ma ngi seetaan rek gis na waaye waxagul Alioune Tine Seydi Gassama ak Ndiaga Sylla di rafetlu boobu la dogal l'observateur ni dëgg ji mooy Yewwi Askan Wi la nga xam ne moom lañ ko waroon téyee loolee loi bi dafa amul lenn lum ci wax vide juridique bii moo tax nag waaye Yewwi Askan Wi mën a am sañ-sañu soppi waat seen liste boobee terewul nag coow li jeexagul sori yoo na lool ak luy jeex sax ndax waa Benno Bokk Yaakaar nag seen liste bi nga xam ne national la te ñu ne mënta bokk ci élection yi des na waaye Yewwi Askan Wi seen liste nationale bi ñu ne dafa am contentieux des na kon nag weñ ngaa nga desee ca mbànj xaan nga ca direction générale des élections ak yooyu les listes laas yéene kaay daal di may xamal ne ñoom 7 sages yi kay dañoo daal di delloo buum ca mboy ga delloo waat mbir yi fa nga xam ni fa la nekkoon maanaam nag ku ci nekk jël nañ sa dossier war koo saytu waat war a waxaat nag lan moo ci nekk daañu dem élection am déet daañu ko xam te du yàgg loo ci mënti dégg droit daal la conseil constitutionnel wax Dakar Times daal di may xamal ne gars yi ŋàññoon nañu lool conseil constitutionnel waaye gannaaw liste Yewwi Askan Wi nga xam ne dañu ne woon nguur gi mooy contrôler conseil ba te bu doon contrôler liste bi du jàll kon nag gars yi mën nañu am yaakaar ci sunu conseil bi Walf Quotidien déet mbaa muy ab ndëgg sërëx boo xam ne dañ koo tegal gars yi te xamuñu validé nañ liste Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru waaye nag ndax du cadeau boo xam ne gars yi def nañ ci matt fel ak weñ ba mar day taali yéene kaay bi ne ma lii raam ci ñag wi la jëm te bés bu fa sampep kër du baax gars yi nag ñi ngi bëgg di kontaan di tàccu ci dogal gi nga xam ne conseil constitutionnel jël na ko waaye nag mën naa ubbi yeneen buntu de ba ci ñetteel bi mandat ngir président Macky Sall ndax nag tey jii boo tàccoo conseil bi bu ëllëgee bu daganalee Macky Sall ñetteel bi mandat mbaa di nga tàccu vox populi ne ma Mimi Touré day amul lu mu yàkkul Ousmane Sonko ci li nga xam ne nag wax na ko ci ne xale yi nañ génn ci mbedd mi Mimi Touré ne li leer ba leer mooy fii kenn du fi marche dal gi am ci réew mi kenn duñu ko xañ ndax nag réew mi ñoo ko moom te daañu ko défendre Walf Quotidien ne ma ndaje lii nga xam ne ca la Mimi Touré doon yëkkati kàddu gi cib tasaaroo la daal di mujjee dañu faa xeex ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ba mar day taali booba la Soleil yéene kaay di ma xamal ne moom Macky Sall day ma ngay wax nees def ba continent Afrique bii daal di jëm kanam Tribune yéene kaay ne ma bu mu fàtte moom Macky Sall yi ni jàngalekat yi nag daal di nañuy taxawal seen 11e plan d'action fas yéene nag daal di soobuwaat ci grève yi gannaaw bi nga xam ne ñoom jàngalekat yi nguur gi lam leen digoon ci yokk salaire ak yeneen defu ko ba tey France daal di xiddeem fu nu jëm ci ñàkkub kaaraange ci réew mi Tribune yéene kaay ne ma ab xale bu jigéen bu jàngi woon daal di nañ koy këf ca Kër Massar moom Xaasim ba ñu daal di koy yóbbuwaat ca fa mu defe woon ñaawteef ga ca Pikine gaa yi daal di koy yuuxoo ba mar day taali Libération yéene kaay ne ma gannaaw bañ ko delloo fa mu defe woon ñaawteef ga dafa jooy ba mar day taali te Xaasim nag wane na ni
lenn yitteelu ko dul xaalis ndax nag laataa ki ne am na kenoon ku mu bëggoon def ñaawteef ga faf kooku feebar jox ko caabi ja ak 2 millions mu sàcc tellu war sàcc fa téeméeri junni l'observateur ne ma yaayu xaasi mbaasi tembe mi ngi ci loxol yoon soxna sa nag ak coow li bari ci moom ay njabootam jël nañ ko bés yéene kaay daal di may xamal ne laaj bi mooy askan wi nag seen bëggub xaalis lim leen di yóbbee ay crime mi ngi bëgg bari jaare ko ci Fatoumata Matar Ndiaye ba ci Kiné Gaye barki Dembo Ndiaye xaali ñaa xam le ni askan wi si boppam ñooy teg seenu nawle lu ñu attanul Benoît Tine sociologue criminologue ci bés bi yéene kaay ne loo ci mënti dégg société bi ci boppam am nañu part de responsabilité ci faatu bakkan yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku saa si tembe ci réew mi te mu bari lool ak lu mën a am nañuy doyloo yàlla te wóolu ko te ñu yendoog jàmm mbokk yi. jaajëf Mantoulaye ci bundoy jaajëfal leen bu baax ci teelu bii la jotaay xibaar kon Yacine fii la ñu ko àndal képpe. merci beaucoup Mame Mbaye Niang ñu ngi lay jaajëfal mais jaajëfal également